الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من سن mbokk Abdoul Aziz Touré fii ci Fass di ndongob daara, maa leen di nuyu yéen waa Sénégal yëpp, tàmbalee nuyoo ba ci sunuy kilifa, sunuy sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke, yal na ko yàlla dolli wér, dolli ko kattan, bàyyi ko fi lu yàgg. Cheikh Aboubacar Mouhamadul Mansour, yal na ko yàlla may wér, dolli ko wér, bàyyi ko fi lu yàgg. jaarale ci ñoom ñaar nag mu jàll ci mbooleem masaayixuna ci turuq suufi yi ak xadaratul asatida wal umara ci jamaat ak jamiyat islami yi ak seeni njaboot, jamiyatu ibadur rahman, jamiyatu alfalaah, jamiyatu daarul istiqaama ak mbooleem jamaat islami yi ñu ko jiite. waa Sénégal gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, maa ngi lay nuyu. lii as woote la bu jëm ci samay mbokki daara, samay mbokk nun dongay daara yi. woote googu jëm ci njabootu sa borom yàlla bi, ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñoom ñooy njabootu yàlla ci kaw suuf. bi Yonent bi waxee ne sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi ahlina, yàlla day am na ay njaboot. fa qiila man hum, ñu ne ko yaa rasulullahi, bu fekkee yàlla dafa am ay njaboot ci kaw suuf ñooy ñana? mu ne ñooñu ñooy ahlul Qur'an. ahlul Qur'an hum ahlullahi wa xaasatuhu, ñooñu alquran ñooy njabootug sa borom yàlla gi mu jaboo. boobu njaboot bokk ci sharaf la, bokk ci xéewal la. moo tax ma bañ a fàtte ne ab dongob daara la, te loolu sharaf la, kontante la, xéewal la. waaye nag dongob daara la bu ñëw di wax ak dongoy daara yi. waaye nag li may wax ak ñoom yemale ma ko ci ñoom, dama koy wax ak waa Sénégal gépp, muy sàkku teef rek gu may sàkku ñaan. ab jullit ñaan mooy ngannaayam. am na sunu kanam ñetti xaajo yoo xam ne benn bu ci nekk laaj na ñaan. bi ci jiitu mooy sunu mbokki Palestine jële ca Gaza, nga xam ne waa Israël ma ngay jëfandiku ci ñoom ay jëfandiku yoo xam ne lu ñaawe noonu ak lu mettee noonu ak lu tare noonu bu fekkee mos naa am ci histoire, kon ñëw na, man xaw ma ko. su fekkee ba ngaa gis nit koo xam ne kii Israël rey na ñëppam, desewul baay, desewul yaay, desewul mag, desewul rakk, desewul jabar, desewul doom, mel na moom rekk, boo ko bëggee gis demal Gaza. bu fekkee ba ngaa gis ak kër boo xam ne gi mbooloo fa dëkkoon, ay góor ki jigéen ki xale, di benn étage wala muy ñaar wala muy ñett wala lu ko ëpp, ñu tiim ko ak ay bomb yoo xam ne mat na nangami ton, sotti ko fa, kër ga lépp def ay xeer, ñi ci nekkoon ñee dee, ñee damm, ñee seeni bopp toj, ñee seeni yax dammutoo, ñee nekk ci biir xeer ya te mënuñoo génn. ñu nekk ci biir xeer yi, ñenn ñi dee lañu bu yàgg, ñenn ñi nekk diggante dund ak dee te amuñu leen fa génn. soo bëggee gis loolu demal Gaza. soo bëggee gis ab dëkk boo xam ne bii dañ koo wër ndombo, dëkk ba kenn mënu faa dugg, kenn mënu faa génn ci lu dul
da ngay jaar ci ndigale Israël te ndigale Israël mooy dara du fa dugg, ñam du fa dugg, ndox du fa dugg, courant amatu fa te la ñuy mën a taal ay groupe bi courant ci essence du fa dugg. mu nga xam ne nit ña mar dañoo mar bay naan ndoxum géej ak li ñu saf xorom ngir jaaxle. boo ko bëggee gis demal Israël demal Gaza. fan yii nag nee nañu may nañu ñeenti fan kese, ñeenti fan, te nee nañu bu ñeenti fan yi jeexee dañuy delluwaat ci bombardement yi. ñooñu di suñuy mbokki jullit di xeex ngir Palestine bañ a génn loxoy jullit ñi, ngir baytul muqaddas nekk ci suñuy loxo, ngir jàkka joojee di saalisul xaramayni di ulal qiblatayni bañ a génn loxoy jullit ñi. loolu moo leen teg lii lépp ñu ngoog ñu ribaat di jihaad sunu mbokk yooyee. li waroon ci ñun mooy dem ànd ak ñoom ñu bokk jihaad. du ma wax ne ñu dimbali leen de, la leen war mooy li ñu war aar jàkkay baytul masjidul aqsa. jullit ñëpp la war, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah war na aar ko ak garde ko ba mu continuer nekk ci loxo jullit ñi. sunu war gorom ñun ñëpp am ñoom nag ñu féete ca ñun nag nekkunu fa ñu war na ànd ak ñoom ca loola. am nag ay gàllankoor, te gàllankoor yi mooy ay réew yoo xam ne am na ay frontière yoo xam ne dafa am ay kilifa, te kilifa yooyu mayewuñu ndigal ci loolu, te kon mun sa am loolu. kon léegi li ci des mooy ñu toog ñaanal leen. ñaan googu nag ci lay woo waa Sénégal gépp, waa Sénégal gépp, waaye nag gën koo jëme xaasatan ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla gën a fonk ci kaw suuf. yàlla ñi mu gën a fonk ci kaw suuf mooy njabootam gi. njabootam gi Seydina Muhammad moo nu ko xamal sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu ma leen waxal léegi, te imam Ahmad solo ko, Hakim solo ko, Ibnu Maaja ak Nasaayi kenn ku nekk solo ko. yonent yàlla Muhammad ni sallallahu alayhi wa sallam yàlla am na njaboot ci kaw suuf. ñu ne ko ya rasulallah njabootu yàlla moom mooy ñan? mu ne mooy ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. ñi nekk ci alquran di ko jàngal di ko jàngale ñooñu ñooy njabootu sama borom yàlla te mooy ñi mu jagoo. gannaaw bu mu woowee Sénégal gépp ci ñaan damay jagleel ab woote saa mbokk yooyu, saa mbokki daara yooyu nga xam ne nun ay dongay daara lanu, te loolu doy nanu, te itam mooy sunu teraanga te mooy sunu honneur. ñooñu lay woo, ñooñu lay jëkk woo bokk ci ñu am ñun ñëpp ñaanal waa Palestine. loolu mooy soxla su njëkk si. yàlla teggi fitna ju bari jooje nekk seen kaw, yàlla dimbali leen ba ñu gañe sunu noonu yooyee fas yéene yàq sunu diine ji. loolu mooy ñaan bu njëkk gi, mooy soxla su njëkk si. xëy na soxla si ñaareel si mooy Sénégal fi mu nekk nii xam ngeen ne fitna yi ñu ngi yër, te bu yàggutoo la bari woon lool ba ñu bari dee ci, alal yu bari yàqu ci. te itam ay wate ñu ngi jub si ci 2024 bi ci février defe naa, te wate moom ay fitna dañoo yàgg ànd. ñu ñaan suñu borom yàlla ci loolu ñaari soxla. benn bi mooy yàlla dindi fitna yi ci biir réew mi, def fi jàmm ju sedd guy. ju ñaareel ji mooy wate boobu bu ñëwee ñu def ko ci jàmm ak ci salaam, te yàlla tànnal Sénégal ki gën ci Sénégal. yàlla moom xam ne ki gën ci Sénégal, mu bañ a bàyyi yëf ci suñuy loxo, waaye mu ne ko cas tànnal boppam ki gën ci réew mi jox ko réew mi te dimbali ko nag. loolu mooy soxla ñaareel si. bu ko ñetteel mooy alquranul karim. yàlla garde na ko, wattu na ko ba noppi. inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. waaye nag dongay daara yi nga xam ne ñoo koy jàng ak di ko jàngale soxla nañu waxtu wu ne di dellu ci seen borom di ñaan. ñu boole ci ñaan yi ñaanal ñi nekk ci alquran, ñaanal daara yi ba nga xam ne rôle bi mu mos a am ci histoire Sénégal te mooy daara yi taxaw ba ay xale yu ndaw di mokkal alquran, mokkal bu rafet ba mën koo bind te duñ ko xool. jàng kaamil bi ba mu mokk nga beqi ko
man koo tari te doo ko xool man koo bind te doo ko xool nga gis nit koo xam ne kii kenn nit la bind na ay kaamil yu bari te ndaw la moo xam góor la moo xam jigéen rôle boobu nga xam ne moom la daara yi doon joué ci Sénégal soppi kuy jamono bañ a àgg mukk ci daara yi mujj rôle boobu ñu fayit ko bu duutu ñu ko mën a defati ndax ay soppi ko ki ay changement wala ay cong ci xeex yàlla musal daara yi musal sëriñ daara yi musal donga yéen ñi leen di jàngal ba nga xam ne daara dina continuer di jouer rôle boobu di génne ay kaang ak ay fóore kaang mooy ko mokkal kaamil bi man koo bind minu mu woo koŋ te du ko xool man koo tari te du ko yàq kooku mooy kaang fóore rek mooy ka def loolu boole ci jàng ci al ulumul arabiya loo xam ne dina tax mu xam fiq mu ngoog mën a xam al axdari ak li mu ëmb xam baabu sahih bi ci nekk ak la ñuy wax masala mi ñuy wax lam yafuuta te muy masala mi gën a jafe ci laxdari yu ak yeneen téere yi mën a laxdari tu jàngale al fiqhul maliki ashmawi ibnu ashir ak risalatu ibnu abi zayd al qayrawani muxtasaru cheikh xalil ak ay shuruxam dardir bokk ci yi ca gën a siiw mu ngoog ak yeneen xirqi ak mu ngoog xeeti sharxa yi nga xam ne arrahuni xeeti sharxa yi nga xam ne moom la cheikh xalil am ak nag alluga al arabiya al fusxa nga xam ne mooy tax nga mën a xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam Bukhari ak la ca xam Muslim ak xam-xam ya ci aju ci ulumul hadith mustalahuhu xam luga xam bayaan xam balaaxate mooy tax nga mën a fahmu asalibul Qur'anil karim xam arud mu ngoog yooyu yëpp di ay xam-xam yoo xam ne daara Sénégal dafa amoon aada di ko jàngale depuis ay siècle ba tax sunu sëriñ yu baax yi génn ci Cheikh Omarul Fouti ak ay doom ak sëtam ba suñu jamono tey ji Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhum ajmain Cheikh Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhum ajmain ak seen mbokki sëriñ ya leen jiitu di seen i wéjur ak seen i sëriñ ak ñi bokk ak ñeen jamono ba suñu jamono ji loolu yàlla aar daara yi mu continuer di liggéey boobu lenn lu koy yàq benn programme bu bees bu koy yàq mu bañ a antu loolu tam ñu boole ko ci ñaan yi yàlla aar nu aaral nu daara yi ci cong yu bari yi te song yee gën a bari soxla yooyu ñetti soxla yooyu ñaanal Palestine ñaan réew mi jàmm am fii yàlla tànn réew mi ki gën ci bis bu ñuy watee ñaan daara yi yàlla aar ko ñu nekk ci daara yi yàlla aar leen ñetti soxla yooyu moom laa doon woo sama bopp di ci woo képp kuy sénégalais kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngay góor ngay jigéen di ñaan di beral nag woote bi sama bokki dongay daara yi nga xam ne ñun ay dongay daara lañu alquran lañu am moo suñu teraanga tey doy na teraanga sëkk ñu daje bisu alxames le 30 moom la ko mbokk yi jàpp gannaaw bu ñu waxtaanee mbokk yi def nañu ay waxtaan ci niveau aar daara ci niveau yeneen fédération yi ba bokk jàpp bis boo xam ne danoo faf wut aw tur woo xam ne moo ëmb daara yi yëpp ndax woote bi bañ a concerné kese ñenn bàyyi ñeneen woote bi ëmb na rabitab Touba bi nga xam ne mooy bi gën a am doole ci Sénégal ci alquran jàng ko ak jàngale ko ëmb na itam fédération bi ëmb yenn aar daara mi nga xam ne day ëmb ay daara yu bari yooyu yëpp ñu ak yeneen yu dul yooyu woote boo xam ne day ëmb ñooñu ñëpp ñu bañ koo woote ci turu kenn waaye ñu woote ko ci turu mbooloom daara ñu jublu ci képp kuy jàng alquran ak di ko jàngale ci biir Sénégal ngay góor ngay jigéen ak foo mën a dëkk ci fukki région yeeg ñeent mbooloom daara moom yi la ñuy ñaan woo leen ñu daje alxames le 30 ndaje mi nag ñaari xeeti ndaje la ndajem barab ak ndajem jamono ndajem barab mooy barab boo xam ne daanu fa daje ñamana ñëw bokk ci daara yi daa yu fa ñëw loola yëgle ba ñu ngi ci sunu doom al ustaz Makhtar Sarr al mujahid ak sunu beneen doom sëriñ Adama Seck bu fédération bi nga xam ne moom moo yor tawjih wala pilotage al ustaz sëñ ustaz Makhtar Sarr yore yëgle gi ñoom ñaar ñu dajale sàkku ci mbooloo mi ñu daje daara ya fa jege yépp daje ca jàkka ju sell ju yaatu joojee nga xam ne ñu bari ci ay kaan
génn nañ fa ci ay doomi kilifa ak ñëpp seen alxuraan ku ko xas mokk rek kilifa nga ñu bare fa génn ci jàkka joojee ci barket bi la fa mos a jàng ci alxuraan ak la fa mos a jàngale lépp daara yu bari daje fa daara ya munta ñëw ñu daje ci seeni daara ñoom ci bis bu alxames le 30 boobu ñëpp jàng alxuraan yu bare bari bu ko defee ñu def tawassul ci li gën a foor ci li yàlla am ci kaw suuf te mooy alquranul karim ñaan ko itam bi asmaihil husna suñu borom yàlla moo wax walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla ne tur yu rafet yi yàlla moo ko moom ñaan leen ko ci ñu ñaan yàlla ci al asmaul husna ñaan ko ci alquranul karim bi nga xam ne sifatu daatam la lépp leer la ñu ñaan ci bis boobu te ñaanandoo ña mën a teew ñu munta teew nekk ci seeni daara bu ko defee waxtu wi boobu moom doon wenn muy bisub alxames bi ci suba gi ba gannaaw tisbaar boo defee ña teew daje jàng daara ya fa jege itam koo xam ne kii mën na andi aslaf ci ay taalib ya fay jàng ndax ñu àndandoo jàng fa alquran def tawassul ci ay gone yu ndaw yoo xam ne amaguñu bàkkaar te mokkal nañu alquran wala mokkal nañ ci lu bari wala miin nañ ko ñu daje ndaje moo xam ne ndajem zikrullah lay doon ak lii yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo fu ñu daje ci def zikrullah dafay wàcc ci ay malaaka yooyu nga xam ne dañ fay wooteente daje fa buñ fa jógee dem ci kaw sa borom yàlla laaj leen ana fu ngeen jóge ñu xanaa ci am ndaje moo xam ne ndaje mu mel nangam ak nangam la ngir zikrullah ndaje moom lu fa xew dañ lay ñaan dañ lay màggal yow yàlla dañ lay tagg dañ lay kañ mu ne ndax sama mbooloo moomee gëm ma daje di ma màggal di ma kañ di ñaan ndax dañoo xam ajjana ak la fa ne ci ay xéewal lu mu mel ñu ne ko déedéet xamuñu ko de mu ne te buñ ko xamoon kon ñu gën koo sàkku gën koo bëgg ndax xam nañu safara ak la fa ne ci ay métit ak fitna déedéet xiwaar boobu mooy am diggante sama borom yàlla ak ay malaaka yoo xam ne yonent bi xamal ne sallallahu alayhi wa sallam fu mbooloo daje mbooloom zikrullah ay malaaka dañ fay wooteente te dañuy wooteente it halummu ñëw leen ndaje maa ngi nii mbooloo moom i menn mbooloo munu cee raw mbooloo moo xam ne ña fa nekk dañuy njabooti sama borom yàlla ci lu yonent bi seere sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahlullahi hum ahlul quran wala ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu mbooloo moo xam ne ña fa daje ay njabooti sama borom yàlla lañu ndax mooy ñi jàng alquran ak ñu leen koy jàngal ñu fay zikr te zikr mooy alquran ak asmaul husna di fa ñaan foofa des di rafet njort kii lu fa ñaan yàlla mën na koo nangu ci yéen a baaxam te yàlla na ko nangu ñu ñaan fa suñu ñetti soxla yooyu la aju ci Gaza ñaanal leen ak Palestine ñaanal leen yàlla teg leen ci kaw seeni noonu yàlla yebal ay mindaafu yu ànd ak ñoom xeex la leen ba ñu gañe noonu ya gañe gu wér gu kenn dul fàtteeti te itam sunu réew mi yàlla def fi jàmm te itam bisu wata bi bu ñëwee yàlla def wata bi jàll ci jàmm rek dara bañ a am lépp sedd guy te yàlla itam tànnal Sénégal ki gën ci waa Sénégal te jox ko réew mi te jàppale ko ca ñaan tam sunu daara yi yàlla boole noog daara yi aar boole sëriñ daara yi ak ñi ñuy jàngal ak ñi leen di jàngal ak ñi leen di jàppale aar daara yi bi nga xam ne daara dina continuer di jouer rôle boobu ñu jouer ci biir Sénégal ila yawmi diin loolu daal mooy woote bi nga xam ne bi maa ngi ci doon woo sama bopp di ci woo mboolem waa Sénégal di jagleel nag woote ba sunu mbokki sëriñ daara ak ñi ñuy jàngal ñi see mën a teew ñu mënutee teew tam ñu wuy ji ci wàllu jamono ñëpp ñu day alxames ji le 30 ci novembre 2023 ñaan ñetti soxla yooyu yàlla amalal ñu ko kon boo ko woote baa ngi noonu gannaaw loolu xanaa soññi sama bopp soññi sama mbokki dongay daara ñu xam ne yàlla defal nañu teraanga ju rëy am lu baax te xamoo ko nag ñàkk ko te xam koo ko gën ndax boo ko ñàkkee te xam ko mën nga ko wuti boo ko amee te xamoo ko mën nga koy ñàkk yàlla bu nu ñàkk alquran yàlla bu nu ñàkk doon gu nu doon ay dongay daara yàlla bu nu ñàkk doon guñ doon njabooti sa borom yàlla gi yàlla jagoo yàlla nu yàlla saxal ci alquran ñun yéen ñi nga xam ne yéen ay sëriñ daara di jàngale ak yéen ñiy jàng maa ngi leen di dóor paxta bi yàlla téye leen ci alquran maa ngi leen di dóor paxta bi yàlla seen jotaay yooyu seen xalaqaat yooyu
toog leen ci bu leen ko bàyyi dem fenn bu leen wuti dara loo xam ne day yàq njàng meeg njàngale mi toog leen ci daara yi toog leen ci xalqa yi te jàng leen ngir yàlla lépp loo xam ne luy tax ngeen gën a jekku njàngale mi la te du ko yàq loola aayul waaye lépp loo xam ne day tax njàng mi yàqu wala mu sooxe loola bu dee bëgg-bëgg wacci leen ko fa ñun ñëpp ñu bokk sax ci alquran di ko jàng ak di ko jàngale te xam ne teraanga ju rëy la joo xam ne ña ci nekk yàlla moo leen tànn te it am nañu responsabilité rôle boobu yi daanu joué ci Sénégal depuis ay siècle depuis ay maam muy dox ba ak ci suñu jamono ñu sëñ daara jamono ji responsabilité ñu gàdde daara yi ba rôle boobu bañ a manqué mu yokku te bañ a wàññiku loolu suñu responsabilité suñu waru gar la te itam suñu teraanga la nañ ci téye bu dëgër toog leen ci xalqa yi bu nit ñi jógee daw wuti adduna fu nañu jaar ko fa ñi dongay daara yi ak ñi leen di jàngal ñoom nañu toog ci alquran jàng ko te jàngale ko wa inda sabahi yahmadul qawmu sura maa ngi soññi sama bopp di soññi képp kuy sëñ daara bu ñu dara jaral bàyyi fi alquran taraangay summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina yàlla bu nu ko yàlla xañ yàlla jox nañu ko yàlla na ko bàyyi suñuy loxo te yàlla nañ ci nargante lépp lu ñu soxla ci loo xam ne soxla su dul yàq njàngale mi yàlla na fekk ci xalqa ba maa ngi nuyu ñëpp bu fekkoon ne am naa ak wér kon man mii damay ñëw mu ñëwee bokk ca doon dongo bu mag ci biir dongo yi ñu ànd nag ñun dongo yu mag ñu ànd ak dongo yu ndaw yi jàng ñun dongo yu mag yi leen di jàngal ñu ànd ak ñoom toog foofee boofu ci kanamu sama borom yàlla sukkal ko soroxlul ko ñaan ko du ñu ko wér gi mayul itam bu neexee yàlla noo ngi nekk fii ànd ak foofu ci suñu xol ak suñu xel incha allahu taala maa ngi soññi ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ñaan ci ñëpp waa Sénégal gépp a bokk ci ñaan yi nag yemul ci daara yi jàngalekat yi kenn ku nekk fexeel ba alxames ji ginnaaw sénégalais nga te ab jullit nga fexeel ba alxames ji nga jublu penku teewlu yàlla ba sa xol fees nga ñaan ci ñetti soxla yi soxla si ci Gaza ak Palestine soxla si ci Sénégal ak soxla yi si ci daara yi yal na yàlla nangu ñaan yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu